Assalamu alaikum, guys, dear English lovers, dear subscribers, friends from everywhere. maa ngi leen dalal bu baax seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàngee anglais muy fast English in wolof anglais bu gaaw ci olof. So guys, tey dañuy indi règlement bu sew règlement bi ñu bëri duñ ko bàyyi xel ci anglais waaye nag règlement bu am solo la, right? Kon soo bëggee xam règlement boobu noonu toppal vidéo bi ba mu jeex te su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi xam ne chaîne bi sa chaîne la boo xam ne dañ fiy jàngale anglais di ko jaale si olof yu leer nañ kon nag abonneel bés cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. F.E.W. Fast English in Wolof. ok guys, comme ni ma leen ko waxee rek tey dañuy indi benn règlement bu sew boo xam ne ñu bëri xëy na duñ ko bàyyi xel te liñ si def ay njumte ay faute day bari sometimes mooy que ni bi nga xam ne biñ doon jàng li nga xam ne mooy simple present mooy jëf ju teew dañoo waxoon ne suñ ñëwee ba si he ak she ak it verbe ba ñuy conjuguer dañ ca yokk s su fekkee to have la day nekk has su fekkee to be la day nekk is. Exemple soo amoon he nga am verbe play day nekk he plays. Alright, dang ca yokk s. She plays dang ca yokk s si verbe play bi. It plays dang ca yokk s ndax he ak she ak it li ñu waxoon moom saa yoo ñëwee di ko conjuguer si présent simple dang ca yokk s. yaa ngi dégg su fekkee verbe to have has lay nekk su fekkee to be is lay doon. waaye nag tey dama lay indil yenn baat yoo xam ne ñoom foo leen gisee rek jàppaleen singular jàppaleen he wala she wala it maanaam foo leen gisee rek ñoom dañuy jël s. yaa ngi dégg baat yooyu nag baat yu mat a xam la ndax dañ koy jëfandikoo yu bari. exemple ñu xool everybody knows the truth. Everybody knows the truth. Everybody knows the truth mooy ñëpp xam nañ dëgg bi lii soo ko waxee njumte la waaye li ñuy wax everybody knows the truth, right? kon know boobu noonu day jël s ndax everybody bii nii dafa bokk ci baat yi ma la wax ne ñoom foo leen gisee rek dañuy jël s. you see ba tey soo amoon nobody love you. Nobody love you. Nobody love you. kenn bëggu la kenn nobbu la. Nobody love you. loolu soo ko waxee njumte la waaye loo war a wax nobody loves you. kon nobody boobu noonu es lay àndal ba tey da nga koy jàppee singulier. yaa ngi gis kon ñoom foo leen gisee rek ñoom es la ñuy jël. kon guys yooyu noonu la ñuy wax indefinite pronouns. Indefinite pronouns jàppal tur bi bu baax a baax yooyu mooy yan mooy yii ma lay waaj wax ni nga bàyyiwaale xel bu baax firi bi ndax firi tamit lu ci am solo la ndax dañoo xaw a jege. right bi si njëkk mooy someone mooy benn nit kenn. comme exemple si olof nga ne kenn ñëw na gis nga kenn ñëw na kenn boobu mooy kenn nit benn nit ñëw na. somebody ak someone mooy kenn nit ñëw na, right? ñetteel bi mooy anyone mooy kenn. ñaari kenn laa wax waaye kenn yi am na wuute. soo nee kenn ñëw na maanaam benn nit moo ñëw boobu mooy someone wala somebody waaye soo ne kenn ñëwul maanaam benn nit ñëwul bu boobaa nag anyone ngay wax moom tamit anyone ak anybody ñooyam mooy kenn maanaam benn nit ñëwul. yaa ngi gis kon firi bi xaw na jege tuuti waaye am na différence. yaa ngi dégg everybody mooy ñëpp, right? Everybody mooy ñëpp tout le monde li français wax tout le monde mooy ñëpp. ok
beneen bi si tegawaat mooy no one moom ak anyone ak anybody ñooyam mooy kenn xam nga ne kenn ñëwul benn nit ñëwul. everyone tamit moom ak everybody ñooyam mooy ñëpp rek ñëpp. everybody mooy ñëpp comme nga ne everybody is watching this video ñëpp a ngi seetaan vidéo bi yaa ngi gis kon ñoom ñii ñëpp dee leen jàppee ay singular. wala tamit something mooy lenn benn mbir. something smells here am na luy xeeñ fii benn mbir. everything mooy lépp. kon yii nii ay indefinite pronouns lañ ok ma jaaraat someone mooy kenn benn nit. alright somebody mooy kenn nit benn nit. someone ak somebody mooyam comme ñooyam comme nga ne am na kuy fëgg bu boobaa someone ngay utiliser. anyone mooy kenn comme nga ne comme nga invité nga organiser benn fête nga ne kenn ñëwul maanaam benn nit ñëwul bu boobaa anyone ngay utiliser wala anybody. everybody mooy ñëpp. no one mooy kenn ok. everyone mooy ñëpp. something mooy lenn. everything mooy lépp. gis nga firi bi nag xaw na jege tuuti waaye vidéo bi soo ko mënee télécharger mooy gën wala boog ngeen koy seetaanal. alright kon daal li si am solo mooy baat yii nii foo leen gis jàppee leen ay singulier ay benn daanaka xaw na ñoo yor nag maanaam pluriel nag soo ne everybody ñëpp nga foofu mën nga faa déggee pluriel kon foofu doo wax everybody are fine doo wax loolu waaye looy wax everybody is fine ñëpp a ngi si jàmm. kon baat yi nii jàpp ko baax foo ko gisee rek xamal ne ñoom jàppee leen he wala she wala it maanaam is la ñuy jël su fekkee verbe to be, has la ñuy jël su fekkee have su fekkee nag verbe ordinaire yi la bu boobaa ñoom s la ñuy jël ak changement yi fi am yëpp. alright kon noonu lañ koy defee su fekkee nag seetaanagoo simple present xamagoo nuñ koy defee xam ne def nañ si vidéo soo duggee si playlist bi da nga ko gis foofu noonu simple present pour nga gën a xam nuñ koy defee. ok léegi nañ jàll si beneen point am na lu anglais di wax collective nouns tamit ñoom am na règlement bu sew waaye dañ si indi ay misaal laataa ñuy xam ne lan mooy collective nouns. soo amoon ñaari phrase yi guys, the team is playing well today. The team is playing well today maanaam équipe bi mu ngi jouer bu baax tey te équipe bi mu ngi jouer bu baax. équipe bu Sénégal rek mu ngi jouer bu baax team mooy équipe. ak nga ne the team are playing well today ak nga ne team bi ñoom ñu ngi football bu baax tey. soo xoolee ñaari phrase yi nii bu njëkk da nga ne the team is playing well today fii da nga ko jàppee benn maanaam singulier is nga utiliser. beneen bi nga ne the team are playing well today bu boobaa da nga ko jàppee pluriel ndax team da nga ko def mbooloo. fii nag anglais nee na ñaar yëpp dagan na su la neexee nga ne the team is playing well today nga jàppee ko benn équipe. beneen bi su la neexee nga ne the team are playing well today nga jàppee ko ab mbooloo. ñaar yëpp baax na su la neexee nga ne is su la neexee nga ne are ndax lu tax ndax su fekkee da ngaa ne the team is playing well today da nga ko jàppee singulier maanaam maanaam équipe bi yëpp nga wax nga boole ne équipe bi daal tey joué na équipe bi tey football na bu baax équipe bi yëpp équipe bu Sénégal yëpp boobaa day nekk benn. waaye su fekkee ne the team are playing well today bu boobaa da ngaa jàpp ne da ngaa considéré ni maanaam kenn ku nekk ci équipe bi joué na bu baax comme nga ne tey Sadio Mané joué na bu baax a baax Idrissa Gana Gueye joué na bu baax a baax Mendy football na bu baax a baax kon foofu noonu da ngaa jàppee équipe bi ñu nekk ab mbooloo moo tax foofu anglais na ñaar yëpp baax na
su la neexee nga ne the team is su la neexee nga ne the team are su la neexee nga jàppee ko singulier ba tey su la neexee nga jàppee ko pluriel ndax moom mii ni moom team bi dafa nekk lu ñuy wax collective nouns ba tey soo amoon the family is going on vacation the family is going on vacation maanaam famille bi dem nañ vacances ba tey tamit su la neexee nga ne the family are going on vacation famille bi tamit ñu ngi dem vacances kon fii li xewoon ci team rek moo fi xew su fekkee da ngaa jàpp famille bi mu nekk groupe bu boobaa singulier lay nekk waaye nag su fekkee da ngaa jàpp ne famille bi da nga koo jàppee comme benn papa ji yaay ji nijaay ji ñëpp bu boobaa da nga koy jàppee plural bu boobaa are ngay utiliser foofu mais nag fii moom bu la neex rek anglais nee na ñaar yëpp dagan na léegi kon lan mooy collective noun mooy noo boo xam ne dañ koo boole noo boo xam ne ab groupe la ab groupe xam nga soo ne team dafa composé aussi 11 nit right ñu nekk ci terrain bi soo ne family moom ëpp na benn soo ne papa yaay doom rek ñett la kon loolu mooy collective nouns mooy yan mu indi la ci ay exemple comme yi nga xam ne moo ci gën a siiw bi ci njëkk mooy team mooy équipe right team mooy équipe family mooy famille njaboot crew mooy crew su ma ko mënoon misaal mooy ab groupe rek waa ab groupe crew mooy groupe comme sa waa groupe yi nga xam ne ñoom ngay jagal ñu nekk koñ ba mën nga ne my crew sama groupe squad ba tey tamit day firi loolu day firi say xarit say groupe squad right my squad ñi ngay jagal wala boog ñi ngay àndal audience right audience tamit mooy mbooloo bi nga xam ne ñooy seetaan right boobu tamit dafa bokk ci collective nouns yi ba tey committee mooy ab xeet bu boobaa tamit moom day bokk ci collective nouns yi ba tey tamit crowd mooy ab mbooloo bu boobaa tamit moom day bokk ci collective nouns maanaam yii nii su la neexee nga jàppee leen singular su la neexee nga jàppee leen pluriel ba tey school bi nag firiwul école mais school li muy firi maanaam mbooloowu jën maa xamul lu ñu koy waxee exactement ci olof waaw comme jën yenn saa da ngeen seetaan documentaire yi jën ab groupe jën ni di fee moo xam jën yu ndaw lañ di si ëpp ay jën yu ndaw lañ loolu la ñuy wax school of fish right kon baat yi nii moo nekk baat yi nga xam ne moo gën a siiw ci collective nouns am na nag yeneen mais yii nii moo ëpp yi ñuy utiliser kon daal team family crew squad audience committee crowd ak school foo leen gisee su la neexee nga jàppee leen singulier su la neexee nga jàppee leen plural right kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon ay règlement yu sew yu am solo yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel anglais nag neex na règlement yi moom bëriwul waaye nag phrase yi lu mu bëri expression yi lu mu bëri ak jalot yi lu mu bëri yenn saa nag da siy baax ñuy indi ay règlement yoo xam ne dañ leen di jàppale bu baax a baax su ko defee ngeen di mën a moytu yenn njumte yi kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi dee leen like vidéo bi di commenter te aussi tamit di partager kon ba beneen yoon ak seen chaîne YouTube anglais bu gaaw ci olof peace. F.E.W. Fast English in Wolof.